والذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه. ما بعد نيغي سانت سوني بروم تبارك وتعالى ميغا خامني ووتال انا يالا جامونو يي مو گنال كو سي دي دس وراونت سين ديغنت سي لي سي ام سي بيور ام فاي سوني بروم تبارك وتعالى سي چوبارم مو تان خيتو دوم ادمه جوخ لين گنال لو كاوي گنال لين سي لو بري سي نوم بنت ngir xekba bo xamne mom borom bi tabaraku taala moko nam mu tankatal len boole bi nek ci kaw suuf waye mu def len ñuy wutante ci kaw suuf ngir ñu dundal suuf ci top yalla mu may len am xel mo xamne wote na len ak yelen bi neef yi ci dess borom bi sakku ci doom adama yi nak seen xel momu ñu ci setantal ci ngoram bi ci asaman ak suuf ngir ñu mëna bind jind ko xam ki len bind ki leen di wërsëgal ki leen di jox ñam te laaju leenu ñam ki nga xam ne moo xam seen lépp ñu seet ne amul benn buur bu yeyoo jaam bu dul moom mooy ki nga xam ne mooy dégg mboolem lu ñuy wax waaye mooy gis itam mboolem lu ñuy jëf di seet ne muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab jaamam la ndawam la yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak képp ku ko topp ci rafetal ba yow mar xiyaam gannaaw loolu mbokki jule yi maa ngi dégg sama bopp ragal yàlla di leen ko dégg ñu xam ne suñu borom tabaraka wa taala dafa farataal ci noonu jullit ñi woor weer koor ngir ay njariñ yoo xam ne am na ci luñ mën a xam am na ci luñ mënul a xam waaye war nañoo settantal bu baax njariñ yiñ ci mën a xam yi nga xam ne moo nekk ci gannaaw xiif bi ñuy xiif ak mar mi ñuy mar ak bàyyi gi ñuy bàyyi yu bari yoo xam ne yu ñu soxla la te ndaganoon ci nun ci bëccëgu weer koor ngir ñu mën a xam jubluwaay bi nga xam ne moo tax koor a jóg koor moomu nga xam ne jaamu yàlla la buy ñëw far at suñu borom tabaraka wa taala farataal ko ci képp koo xam ne ab julin nga mu ne chahru ramadan alladhi unzila fihi alquran nee na weeru koor ci laa wàcce alquran te alquran li ko tax a jóg mooy gindi nit ñi leeralal leen ak njub taqalal leen diggante dëgg ak neen mu ne nag ku fekkee weer wi te fekk nga amug wér fekk itam nekkoo cib tukki na nga ko woor fa man shadida minkum ash-shahra falyasum koo xam ne nag da ngaa feebar ba mënoo woor wala nga nekk cib tukki mën nga koo woor ci yeneeni bis lu toll ne koor ga fa iddatun min ayyamin ukhra borom bi ne yàlla day ak jàppandal la bëgg ci yéen waaye nam ma ci yéen ak jafeel mbokki jullit yi bokk na ci njariñ yiñ mën a xamee ci faratal koor koor da lay goreel ci noteel boo xam ne sa bakkan notoon na la ko sa bakkan yilifoon na la ko soo wooree da ngay tinkiku ci noteel boobu la sa bakkan notoon sa ruu day dal di kawee mën a egg fa ko borom bi tabaraka wa taala namm ci yërmande ak njëggal ak nangu ak ñaanam fulal ko ay yiwam faral ko ay bakkaaram loolu li la ciy tinki mooy koor wute boogu nga wuuteeg sa bakkan ndax borom bi tabaraka wa taala wax ne na kat addana kenn du fa mën a dugg lu dul dangaa wuuteeg sa bakkan sa bànneexu bakkan wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa nee na képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel di ragal taxaw bi nga taxaw nar a taxaw ci kanam suñu borom tabaraka wa taala nga juuyoo ak sa bànneexu bakkan yi dëgganut nee na kookee day àjjana mooy doon dukkuwaaya koor rek daf lay tàggat ci loolu ndax daf lay bàyyiloo bànneex yi daganoon te yomb lool te jàppali
kon so ci joge wara baye banex yi deugal te yombul jappandewul dal la wara yomb lol bokku na ci njariñ yi nga xamne itam dañ ko jang ci ko da fay deugural al irada muy decision muy li nga bëgg def dom adama yu bari dañ bëgg def dara waye di wacc ak bi feñal ak tele ak lu nek man leena fabbi ba tax buñ def lolam koor nak day deugural irada muy bëgg def la nga bëgg def bayyi la nga bëgg ba ndax da nga ne da nga bëgg wo dogu ci koor gogu lu xit metti metti nga ne damay wor rek du tax ma lek lu mari metti metti nga dogu rek nga damay eggale sama koor tax ma na lol da lay jangal koor bu ëllëgé lo bëgg bëgg bayyi man ko bayyi waye lo bëgg def itam man ko def koor gog nga xamne ay ñam yu neex yu japp ni mi ngi ci sabet ndox mu sedd nga ci sabet ba nopi laalo ko nga bayyi ko fa ak lo wet wet lolou day deugal ci yow kon irada moy namel moy bëgg bëgg da doom adama lol ci lay mëna égg fam bara yegg ndax daanaka ñu bare bëgg lu baax wala sax ngeen ñepp bëgg lu baax waye nak amuk dogu am ful lay man ko wuti lu bari tam ñu bare ko bañ wala sax ngeen ñepp ko bañ ku sa jikko yaqku rek bañ nga lu bon waye nak am dogu man ko baax fofu la doom adama yi wuté bokku na ñi jëri ñi koori tam dana xamal nit ki mu yek xewal suñu borom tabaaraku ta'ala ndax doom adama xewal su yagge ci mom bam min ko day mu dugul ko yegati ba da lek gi ñu lek ak naam ak def yiñ bëgg def yépp ci bëcëk budul koor dañuy mujj japp ne loolu mom du xewal luñu xam la lu mënta ñak la waye bu koor ñëwé nak bëgg ñu xif yek mar ci nga yek ne kon nek xewal yi nga dal xewal sa bo xifé lek sa bo maré naam loolu xewal bu reey la daga ci yegane itam ñi nga xamne mom lu ñuy lek daf leena jaxé ñuy nek ci ab xef ci tumuranké daga ci mëna yegane ñooñu ko li ñuy yek ku neete dama diñé nga xam diñé mu démé ndax ya koor da ngay diñé diñé moy ku añu ko bëcë koor yépp da ngay diñé ku diñé fan wéri fan bo déggé ci ko né dama diñé tay da nga ko dal yërem xam li dag bo amé lo koy jox nga dal koy jox waye bu féké mëso diñé mëso fandé bu niñ dé dama diñé wala dama fandé do xam lamuy wax lu mu démé ndax mëso ta jaar yow bu ki julli borom bi tabaaraku ta'ala yonalul koor ci non ngir mbugal lu wala ngir tek lu cior lool nak lay mëna démé té buñ sétlo aya bi borom bi tabaaraku ta'ala limu ko tejé moy yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yalla day ak jappandal la bëgg ci yeen waye nambul ci yeen ak jafel motax mu ne ko febar nga xamne koor day metti ci mom na bayyi ba meuna wo meme kuy tukki sax nga xamne kuy tukki yu bare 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 waxto dogo man na jox do gis ko doge waxtu xedd man na jox do gis ko xedde lolo tax ñu yombalal la dara so nekk ci tukki man nga dox ngir rek bañ da tegu ciol dem sax bare wa alal lasina yuti qawluhu fidyatu ta'amu miskin ñi nga xamne dem nañ ba koor gi dis ci ñom lool ngir ak magge ñooñu buñu worati nañu jox miskin rek lu mu lek kon borom bi tabaraku taala koor gi kum ko tek moy kuko man ngir labal la ci ay bakkar ngir nga mëna nak sa bakkan ngir nga mëna amul ragal yalla waye nekul mbugal bu ko ñu bari di jappé né wéru mbugal bi ñëwati wéru fitna gi ñëwati yéena ju mel non kuko ko téro même bo woré itam koor da doon koor suñu borom tabaraku taala gëreem kon nañu wajal wéru koor buñ né dañ ko wajal nak tekki wul na rek ñu bari dañ koy wajalé ci ay ñam ñi ngay wut ñi wara daan ñi ngay wut ay ñam yo xamné mom lañuy wara wajal nga xamné wér bi liñ ci djublu won moy wañi ak lek ba yar bakkat waye bo sété ñu bari koor bi sax day melni dañu gëna yok ak lek dañuy gëna yok lañ dal lek kenn ku nek naan dimbali ma ci luma woré luma woré luma woré alquran la warona don luma woré numay na fi la warona don lumay woré turi yalla yuma wara tuddi ci bir koor gi la warona don waye luma woré ni soukër la wala besab la wala ciab la wala lenen la lol dess ko dimbaliko waye lol dong nak luñuy woré la ëpp solo ci luñuy woré moy jaamu yalla yoy serigne touba bi mi wax ne koor gan la daf na gan nak dañ koy berdel waye luñ koy berdelé mune mukarraman bi qiratta wassadabi neena bernde top yalla ak wax wax ju djub ak djep djep ju djub non lañuy bernde la gan ko wer ko way wer ko mom du lek du nan mom sax day tera lek ak nan gan go xamne bu ñewé dana la bu lekati bu nan yow ga diko ganale lek ak nan gogu gan kon du ngeen deggo kon lek ak nan gan da nga ci dimbali ko rek lu tax nga mëna wo waye da ka wara neewal
dépenses da waron bu wër ko ñëwé mu wañi waye borom kër yëpp xam nañu dépenses bu wër ko ñëwé da fay jox lool nak kon day wuté ak xikma bi taxon ñu yoon koor ñu bare bare kon dañuy waajal wër koor ci yu mel non ci lekk ak naan rek aw ñam bam duggalé sax ci tayel ci jaamu yalla yi lélé ñu dogu dogu bo xamné sax dañuy tayel ci nafil la wala ñu xadd xadd bo xamné itam bo tu sax buñu yewu julli fajar lool lepp kon boba ñi ngi parti way yewu reuy da wéru ko buñ ko doon misal dañ lay wax né promotion promotion yi di am ci téléphone yi nga xamné kenn ko dé dañ la bo jëndé nangam muy nangam ñu bari bo bëggul wona jënd sax jënd ngir la dama bëgg am bénéfice wéru ko itam promotion la ci walu jaamu yalla bo défé genn julli ñu fay la ci lu bare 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 bo jangé alquran ñu fay la lu ëpp lañ la doon fay ci buul wéru ko bo sarxé ñu fayal la ko lu ëpp lañ la doon fay promotion nak bu ñëwé kon bo xamné dewel lay ñëwaat kenn ko nga ca wara profito nga ca wara goor bu baax ñi nga xamné ño doon sahaba yoni tabi ali sallatu wasallam de ñom dañu daan katan wër koor lu jitu juroom benn wër yi jitu wër koor fuñ toll lañ daan ñaan moy yalla yalla na ñu fekke lo wër koor allahumma ballighna ramadan lool lañ daan ñaan wër koor ñëwé ñu sonal seen bakkan ci top yalla def lepp lu leen di taxa jégué suñu borom tabaraka taala bu wër koor bi ñexé ñu taggo ko di ñaan juroom benn wër ya ca top di ñaan le yalla yalla nga na nangul wër koor mara su wër koor déssé juroom benn wër ñi ngi ñaan fekke ko su wër koor jallé ñi ngi ñaan borom bi tabaraka taala mu nangul leen kon day melni seen at mepp wër koor la seen dund bepp wër koor bu genn ci seenum xel benn yoon ndax ñi ngi ñaan fekke ko buñ ko fekke ba nopi tam ñi ngi ñaan borom bi tabaraka taala mu nangul leen mbokki julli kon war nañu gattando wër koor ci tuggu sel ndax kat ku ci doon bëgg am tay gal go fonk la ngay jëk def moy satal teur ga satal medd ya satal penc ya satal lepp bam sa wër koor la gënaaw mi ngi ñew te ci suñuy xol lay dal ndax pass pass la nañ satal xol yi labal ko tuub bakkar yi ci nekkoon xol moom li koy raxas rek muy tuub soo tuubee rek bakkar yi ci nekkoon yëpp dafay dal di set borom bi tabaraka taala jéggal la ko ndax kat ndax soo bëggee ñu defal la ci aw yiw la ngay def mooy da nga koy raxas yàlla dañ koy tàllal ndax mu seg wecc su ko defee mu defal la ci soo toggoon ñam ba gën a neex yéene ci nit ñëpp ne andi leen seen ndab ma tibbal leen ku andi ndab lu ci leen doo ma tibbal ndax da ngay bañ a yàq saw ñam ndax boo ko defee ci ndab loo xam ne lu tax la yàq nga ñam boobu boppa moo tax borom bi tabaraka taala itam boo ko day ñaan lu baax day fekk nga laabal sa xol ci ay bakkaar laabal sa xol ci ay feebar lu mel ne ki ñaan lu mel ne rëy lu mel ne soxor lu mel ne xeebaate yooyu yëpp nga dindi ko ci sa xol ba sa xol la su ko defee borom bi tabaraka taala sottil la ci leer yi nga xam ne moo nekk ci ngëneelul wër koor su ko defee kon ñu jégglu bakkaar yi nga xam ne moo ngi yor ci suñu dund waaye ñu kollërante ak yàlla itam ci bañ caa delluwaat mbokki julli kon nañ gasagu weer yi nga xam ne mooy weer koor ak xol yu féex ànd ak yàkkamti ndaxte day ku xamoon li ci nekk ci aw yiw ku xamoon li mu nekk occasion boo xam ne su la yàlla mayee nga fekk ko li nga ci mën a màng ci aw yiw weer woo xam ne guddee nga ci boo xam ne moo gën junniy weer te junniy weer juróom ñett fukki ak ñett yu topp la te loolu néewaane ku koy dund ku ko dund itam lépp lu nekkul jaamu yàlla ndax ak wane dana ne ci biir ak ñàkk xam dana ne ci biir ak tële dana ne ci biir ak ñàkk man dana ne ci biir léegi nag nga am weer wax ne borom bi daf ne moo ko gën te suñ la xasee wax moo ko gën ngëneel moom kenn xamatul fu mu yem waxul nu mu ko gënee waaye dana rek moo ko gën kon mën na koo gën ay milliards yoon loo xam ne nag moo gën junniy weer nekk ci biir wenn weer te bu demee doo xam da nga ko fekki waat sam déet kooku kon bu ñëwee na nga bàyyi la nga doon def lépp yitte woo ko bam jàll ndax borom bi tabaraka taala kat fan yu gàtt la ko def mënoon naa def at mi yëpp di koor wala muy juróom benn weer wala muy ñett weer waaye wenn weer rek la ko def woo xam ne wu am jàpp ndal la pour ñu mën ko woo bokk yi kon nañu woor te koor boo xam ne kooru ngëm yàlla la kooru sakku tuyaaba la bu mu doon kooru toppandoo bu mu doon kooru aada bu mu doon wane yi sax dañuy woor kon mënumaa jàkk a woor bu mu doon kooru wut jom bu mu doon kooru wut fulla waaye la doon kooru jaamu suñu borom tabaraka taala te ni nga koy tàmbalee itam ñu rafet rek la noonu ba yegg suñuy woor itam bu jaagee ne xiif ak mar rek waaye cër yëpp dañuy woor asawmu an yasawma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan lis lil lisawmi kon woor mooy bépp cër benn bu rek dafa war a woor lammiñ ba daa war a woor bu wax wax lu ñaaw nopp ba daa war a woor bu déglu lu
ñaaw bërba daa war a woor bu mu xool lu ñaaw waaye woor ba nopp nekk ci kanamu télévision ñi ngay génne ay film ay nit ñu raxle ñi ngay teg ay musique kon bu boobaa yow sa bët wóor sa nopp wóor sa xol wóor te yonente bi alayhisalatu wasalaam nee na suñu borom tabaraka wa taala amul soxla ci seen koor seen xiif ak seen mar bu fekkee bàyyi mu ne ni caaxaan di ko wax ak di ko déglu kon nag nañ xam ne woor te yépp ñoo war a woor bu jàggee ni bàyyi lekk ak naan rek waaye benn cër bu ci nekk dafa wër a yëg na ci koor ga nekk waxna yonente bi alayhisalatu wasalaam ne même bu nit kulóog yow sax wala mu ŋàññ la wax-wax bi ñaaw bu ko ko delloo na nga ko wax ni man damaa woor kon yàlla na yàlla fekk la wer koor te may ñu jàpp ndal nu mën koo woor koor bu sell doo xam ne borom bi tabaraka wa taala daal na ko nangul mën a taxaw guddiya man jaa def lépp lum digg ñu del di fàttiwaat ñi nga xam ne dese nañ ci ay boori tam gannaaw des na ay fan lu mu néew néew ñu fay ci li nga xam ne moom la ñu yoroon ci bor weer koor lañ ko bàyyi xel bu baax niñ ko waxoon ci xutba bi weesu léboo yàlla sa bopp nga lef léboo yàlla sa bopp nga lef comme borom bi may na la jàppndal nga góorgóorlu mott li nga yoroon ci ay mor ba booy dugg ci weer koor man caa dugg duggin bu sell wa sallallahu wasallama ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ces jours sont le mois de Ramadan, au cours duquel le Coran a été descendu comme guide pour les gens et preuve claire de la bonne direction et du discernement. Donc, quiconque d'entre vous est présent en ce mois, qu'il jeûne. Et quiconque est malade ou en voyage, alors qu'il jeûne un nombre égal d'autres jours. Allah veut pour vous la facilité, il ne veut pas la difficulté pour vous, afin que vous en complétiez le nombre et que vous proclamiez la grandeur d'Allah pour vous avoir guidé et afin que vous soyez reconnaissants.